masinatan ay taar wa amwalan ak alal fi laa dunya ci àddina rabbana yàlla li yudullu yow yaa leen yaa ko tey yaa leen ko jox rek ndax ñu réeral an sabilika saw yoon rabbana yàlla atmis yan nga marmaral ala amwalim seen alal ya washdud yan nga kaste ala qulubim seen xol yi falaa yuminu buñ gëm mukk nag di dajeeg man aljanna nañ dem rek xataa yaraw ba ñuy gis azaba mbugal ma alal mu daay ji métti xaala wax yàlla ne xad ujibat nangoof na daawatukumaa seen ñaan fastaqima sax leen ci lool rek waaye seen ñaan nangu na de wa yàlla loolu nag def na ko xaar na ay fan yu bare ñu door koo labal waaye yàlla dana nangu ñaan ba pare fekk ak see guddee wala tabiani bu leen topp sabila lazina yoonu ñi nga xam ne laa yàlla moo na xamuñu de wa jaawas naa jéggiloo nañ bani israila albahra géej ga Moussa ak bani israila jàll na baaru xalzoom da caa dóoru yet wa rek mu def fukki yoon ak yaar ñu dal di jàll bañ jàllee ba ca boor bale Firawna dal di ñëw faat ba mu toppaleen Firawna wa junoo doog lelam ba bax yan ngir réer wa at wan ak noonee xataa iza adrako mu dugg ca mbeex ma ba yëf mbir ma yewee ko ci kawam ba jot ko nag algaraqu lab ga qaala mu ne amantu gëm naa ne annahu laa ilaha de benn buur illa alladi lu mooy ki nga xam ne amanat gëm na bii ci banu Israil gis nga tuub gi rafet na waaye daf ko yiixee wa ana man min al muslimin bokk naa ci yombut jëm ci yàlla de yàlla ne ko alaana léegi nga koy door a def nag bi dee ñëwee waqad asayta mooy nga njaaxum gu ne def nga ko xablu ci jëkk wa kunta nekkoon nga min al mufsidina ci way yàq ya de daan rey góor di bay jigéen fal yow ma tey nu najjika daañ la musal bi badanika sa yaram wi duma ko labal jën yi duñ ko lekk fii lay nekk bu égyptiens yi ñëwee labbi la buñ la labbee dem moomi la bàyyi la ca musée ba nga nekk kawteef di tàkkoona ngir nga nekk li man xalfaka ñi ñëw ci sa gannaaw ayatan di kawteef man dem naa ba xool ko ma nga fa boo demee ca musée ba ñu ngi ko fa exposé tëral ko fa way na katiran lu bari mina naasi ci nit ñi la gaafiloon way sàggana leen an ayatina ci suñu kawteef wala xat ba wanaa mu ne wàccee nañ bani israila ma ba waa sidqin wàccuwaayu dëgg wa razaqnaahum wërsëgal nañ leen min at-tayyibaati ci way teeya fa maxtalafoo wuute wuñu xataa jaawam ba dikka leen aleel mu xam-xam inna rabbaka naka sa borom yaqdi moo yatte baynum seen diggante yawmal qiyaama fi maa kaanoo ci lañ nekkoon yaxtalifoona di wutee fii ci loolu fa in kunta boo nekkee yow yonent bi alayka salaatu wasalaam ak ni ma la yónnee ak ni nga dëggoo ak ni nga gëmee bu fekkee ba léegi yaa ngi nekk fi shakkin ci sikk bi ma anzalnaa ci lañ wàccee léegi jëm ci yow fas al laajal lesi ñi nga xam ne yaqrawuna daanañu jàngal kitaaba téere min qablika lu la jiitu laajal ñi doon jàngal tawraat ak linjiil konte nañu da nga xam ne yow ci dëgg nga nekk laqad jaaka dikkal na la alxaqu dëgg min rabbik bàyyee ko sa borom falaa takunanna bul nekk min al mumtariina ci way sikkee de wala takunanna bul nekk min alladina ci ñi nga xam ne kaddabu weddi nañ bi ayati laahi ci alquran yàlla fa takkoonu kon ngay nekk min al xaasina ci way partey de inna alladina naka ñi nga xam ne xaqat ay na alayhim ci ñoom kalimatu rabbika baati sa borom laa yuminuuna duñu gëm walaw jaathum bu leen dikkalee kullu ayatin bépp kawtéef booy duñ gëm xataa yaraw xanaa dañuy dem rek ba ñuy gis alaada ba mbugal ma al alimu mu daa ji métti de falaw laa kaanat qaryatun amanat falawlaa kaanat qaryatun amanat falawlaa lu tee kaanat nekk qaryatun ab dëkk amanat bu gëm mu gëm tee ab dëkk di gëm yàlla balaa mbugal a ñëw falawlaa kaanat qaryatun tee ab dëkk gëm yàlla ba gëm di jëriñ ndax amul benn dëkk bu gëm yàlla gëm nga jëriñ ko bu toogee ba mbugal ma ñëw lu mooy nitu yunus loolu lay wax ne falawlaa kaanat qaryatun amul benn dëkk boo xam ne amanat gëm na fa nafaaha jëriñ ko gëm yàlla ga ca waxtu wa mbugal ma teewee ilaa qawmu yunusa lu mooy nitu yunusa fiqra bu jafe la lamma amano bu ñu gëmee kashaf naa uñu ne ñaanum ci ñoom adabal xisi mbugalam toroxtaane fi laa dunya ci àddina wa mataanaaw bu xéewal nañ leen ilaa xinin ba ci jeexab seen ab dig walaw shaa bu sooboon rabbuka sa borom laa mën a gëm man fil ardi ñi ci suuf kulluhum ñépp
jamian boole seen ava anta ndax yow tukriw yaay forcé naa su nit ñi xataa yakoonoo ba ñu nekk muminin di way gëm wa maa kaana yellut li nafsin ñeel bakkan an tuumina muy gëm illaa bi idnillaahi lu mooy ci ndigalal yàlla waaye jàll mu def rij sa mbugal ma alal lazina ci ñi nga xam ne rij sa sobe sa mooy mbugal ma mooy lu bon la alal lazina ci ñi nga xam ne laa yaqiluna amuñu xel de xul waxal ne unduroo seet leen loolu dafa bëgg nit ki xool yàlla settantal ndax mu gis ko waaye ndax mu xam ko moo tax mu ne xulan duroo seet leen maada fi samawaati lan moo ne ci asamaan wala dég suuf xoolal asamaan ni mu mel amul bëtt bëtt xoolal suuf ni mu yaatoo ak ni mu tàllee lan mooy loolu ak kan moo def loolu loolu yépp yàlla ngi la koy won pour nga xam ko yàlla wa maa tuxni ndeke du jëriñ alaayatu kawteef yi wa nuzuru ak téere yey waaraate du jëriñ an xawmin ci nit ñoo xam ne laa yu'minuuna gëmuñ yàlla xul waxal ne hal yantadiruuna ndax am na lenn lu ñuy xaar dara xaaruñ ko xanaa illaa misla ayyaami lazina lu mooy ñuy xaar lu mel ni fan yi xew yi ña nga xam ne xalaw wéyoon nañ mooy nitu Saalax ya ak nitu Huud ya ak nitu Luut ya ak ñi nga xam ne ñooy nitu Samuuda ya xanaa fan yu mel noonu la ñuy xaar muy fan yi xew mbugal min qablihim qul waxal yow yonent bi ne fantadiru kon nag yéen it bu ngeen weddee xaar leen inni man maakum ànd ak yéen minal muntadirin bokk naa ci way muñandiku ba mbugal ñëw rek waaye bu ñëwee buur ne su mënu na ji dinañu musal rusuluna suñu yonent ya wala si nag ñi nga xam ne amunoo gëm nañ de kadalika nag noonu xaqan la nekk dëgg nun ji nun noonu la ñuy musalee ñun almuminin ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla yàlla nee na noonu lañ leen di musalee xul waxal ne yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi in kuntum dem nekk ngeen fi shakkin ci sikki min diini ci sama diine fala abudu man de duma jaamu la si ne xeram yi nga xam ne taabudoon da ngeen jaamu ko min doon laa dul yàlla walakin waaye abud danaa jaamu laa yàlla la si yàlla mi nga xam ne yatawaffakum moo leen di faat woo martu digaleef na ma ana ko na may nekk minal mu'minin ci ñi gëm yàlla waa naqim taxawal wàcce ko sak anam li diini ñeel diine xanifan nga aji jeng wala lépp lu jeng wala takunanna bul nekk minal mushrikina ci yéefar yi de wala tad'u bul jaamu min dooni laa du yàlla maa loo xam ne laa yanfa'uka du jëriñ la wala yadurruka du lor la fa in faalta boo defee loolu fa innaka yow isan boobalee min adh-dhalimin bokk nga ci way tooñ de wa in yamsaska ndem laalal na la laahu yàlla bi durin ci lor fala kashifa déet aji uññi la woo ci lor gi ilaa wala mooy moom wa in yuridka bu la yàlla bëggee bi xayrin ci yiw fala radda déet aji delloo li fadli ci ngëneelam yusibu day jot bii ci moom man yashaaw ku ko soob min ibaadi ci jaamam wa huwa yàlla algafuur mooy aji bale arrahim mooy aji yëram boobu mooy ñaareeli aaya ci sabatul munjiyaat waxoon nañ lequ lan yusibanaa ilaa ma katab beneen baa ngoog wa in yamsaka laahu bi durrin bàyyi na loolu mu ne yaa ayyuhan naasu muy def xulaasa ci njeex teg saar wi mu ne yaa ayyuhan naasu ey yéen nit ñi xad jaakum dikkal na leen alxaqu dëgg min rabbikum mu bàyyee ko ci seen borom fa man yahtadaa ku jub na fa innama yahtadi naka dana jub li nafsihi ñeel boppam de képp ku jub rek boppam la jubal wa man dalla ku réer na fa innama yadillu naka dana réer alayha waral boppam wa ma ana déen man aleykum ci yéen bu wakkile ma di ku ñu sukkandikoo wa tabii toppal maa yoo xaala def na ko waayu ilayka jëm ci yow wasbir muñal xataa yaxkuma laahu ba yatte yàlla woo yàlla xayrul xaakimiina mooy ngeen ji wayatte bismillah national yóbbu na fa suuratu Huud alayhi salaatu wassalaam makkiyatun saaru Huud Makka la wàccee am na téeméeri aaya ak ñaar fukk ak ñett wala ak ñaar fukk ak ñeent su fekkee ne alif laam raa aaya la
su fekkee aaya nag ci xabirin la tàmbalee kon ñett saar wi nii mu tegee ci tegoo ci Yunus rek ba ñuy wàccit noonu la tegaloo moo tax ñoo bokk tem bu ñuy wax lépp loo xam ne xaw na bëmbëstanu ca sóoratu Yunus fii la ko saar wi di teqale danañ wax ci pas-pas yi dana wax ci alquran ni muy lottaloo lu duhul moom dana wax ci dekki dana wax ci ak pay ëllëg dana wax ci bugal dana xissa yi ay yonent fii nag yonent yi muy tudda da koy gën a teqale alimaamu Tirmisi moom moo wax ne man kaana kitaabi fi baytihi ka annama rasulu fi baytihi yataxaddas Tirmisi nee na sama téere kum ne ci sa kër daanaka ab yonent buy wax rek moo ne fa yow day bàkku wane ne li mu wax yëpp yonent bee ko wax imaamu Tirmisi jëlee na ci ibnu Abbas di wax ne Abubakarin Sadiq nee na yonent bi yow day béjjaaw nga yaa ma ëpp ay béjjaaw te magoo ma lu bari ñaari at rek te ni ma gënee béjjaaw nag yonent bi ne ko shayyabatni huudu wal waaqiatu wal mursalaat wa amma yatasaaluun wa ida shamsu kuwirat yonent bi ne saar yi ma béjjaawloo mooy suuratu Huud li muy wax ak suuratu waaqiat suuratul mursalaat suuratu naba muy amma yatasaaluun ak isa shamsu kuwirat nee na saar yi ñoo ma béjjaawloo Xajaaz yi mu ne yéemuwut mu ne lu tax yéemuwul moo di ne li nga xam ne moom la yàlla wax ci saar yooyu lim ci feeñal ci kàttanam ak ni muy ngëbee bu naree jàpp ak tartar yi nekk ci bés boobu yi fàtteloo nit ñi seeni doom tartar yi nekk ci yawmal qiyaama ba tax xel ya di yëngatu mu ne loolu mën naa béjjaawloo bopp scientifique yi mënuñoo démentir li yonent bi wax ñoom dëppoo nañu ak moom wax nañ ne ay problème xalaat yu bari ay jàqare day tax nit gaaw a béjjaaw ku la ëpp ay xalaat ëpp la yu muy tiit ëpp la ay jàqare ëpp la ay problème ñépp dañ koy bari le mais day am ñoo xam ne dañ koy jàpp lool téye ko ba bu guddee ñuy yéex a nelaw bu nelawee di gaaw a jóg bu ñu wéetee di ca xalaat yor ak bopp bi tàng jër mu dal di béjjaaw mu ne loolu moo koy tax muy gaaw moo tax yonent bi ne shayyabatni huudu wal waaqiatu wal mursalaat alif laam raa allahu alam bi muraadi kitaabun li téere la okimat xereñeef na atteef na ba xereñee ayatu ay aayaam su ma fusilat toppa teqaleef ko min ladun hakimin bàyyee ko ci ku xarala xabirin ku dañ kumpa muy wax naan allah taabudu bu leen jaamu ilallah lu mooy yàlla inna nii nak man lakum ñeel leen nadirun aji waare laa minu bàyyee ko ci yàlla wa bashirun te aji bégle de waa nastaxfiru musantama may wax naan na ngeen jéggalu rabbakum seen borom su ma tóoboo ngeen tuub ilay jëm ci moom su ngeen ko defoon yu mattiukum mu xéewaleen mataan ay xéewal xasanan yu daaji rafet ilaa ajalin ba ci dig musaan bu ñu tudd wa yuuti dina jox kulla di fadlin képp ko am nga ne fadloo nga nelam wa in tawalaw bu ñu dëddoo fa inni man kat bu fekkee woote nga ci yàlla nii ñu bañ axaafu ragal naa danaa ragal aleykum ci yéen adaba yawmin mbugalam bés boo xam ne kabirin aji màgg la ilallaay jëm si na ci yàlla marjawkum seen delluwaay wa huwa yàlla
xaduna jaatan la ala kulli shay'in ci lépp laf de ala waawee innahum naka yéefar yëg kat yes noona ñooy lem comme lem ak malaan su dóorom seen dina ya li yastaxfu ndax ñu nëbbu menu ci alquran li muy wax ala waawee xiina yastaxshuuna waxtu wu ñuy muur siyaabum seen malaan ya bañ ku leen bañ koo dégg bay sakk seeni noppa ak di muuru yàlla mu xam ne yàlla maa yusiruun lu ñuy yelu wa maa yuclinuun ak lu ñuy feeñal innahu nag yàlla alimun aji xam ne bi daati suduri ci li nga xam ne moo nekk ci dënn yi te mooy xol yi yàlla xam na ko de sadaqallahu al-azim wa balaga rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna mawlana min shahidin اللهم انصرنا بحق القرآن الكريم ولا تنصر أحدا علينا اللهم زدنا بحق القرآن الكريم ولا تنقصنا يا أرحم الراحمين اللهم خذ بأيدينا واحفظنا كما تحفظ به الصالحين وتحفظ به كتابك الكريم يا أرحم الراحمين اللهم أتم لنا نورنا وقراءتنا وعباداتنا اللهم تقبل منا قراءتنا وحجنا وعمرنا وصلاتنا وصيامنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين الله طويل في أعمارنا وسير في أرزاقنا اللهم انصر عبادك المؤمنين على عبادك الكافرين يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين اللهم اغفر لمذنبينا اللهم اغفر لمذنبينا اللهم ارحم المسلمين اللهم ارحم موتانا موتى المسلمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والخير وتيسير أنت ولينا مولانا الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله بورني وما من دابة أمul jenn aji yukkat fil ardi ci suuf si illa rizquha lu may wërsëgam wa ala laay war na yàlla amul lenn luy dox ci kaw suuf lu may yàlla moo gàddu wërsëgam yonent yàlla Suleymaan bokk na ci ñi nga xam ne commandé woon nañu àddina yépp moom ci la bokk Dil Qarnayni ci la bokkoon Suleymaan ne na yàlla dama bëgg sa mbindeef yépp nga dénk ma leen ma dundal leen atam yàlla ma yore seen dund yàlla ne ko doo ko mën mu ne kon ma yore leen dund juróom-benni weer yàlla ne ko doo ko mën mu ne kon bàyyil ma dundal leen ñetti weer yàlla ne ko kon doo ko mën mu ne bàyyil bon ma dundal leen weeru yàlla ne ko doo ko mën mu ne bàyyil ma dundal leen fukki fan yàlla ne ko doo ko mën mu ne kon jox ma leen ñetti fan seen dund ma gàddu ko ak seen wërsëg mu ne ko doo ko mën mu ne yàlla kon nag jox ma leen benn bés añ reer ndekki seen wërsëg yëpp ma gàddu ko mu ne ko doo ko mën mu ne kon nag léegi moom lii moom foog ma mën ko danga ma leen di jox rek ma jox leen benn añ ñoom ñépp nag yàlla ne waaw defal Suleymaan woo jinne yi ak nit ñi yent yi ci la xorondom bi sax doon indi seen addiye ci ngan gi ñu jël benn xooxu déem peng déem bu wet set wecc jàpp ko ñoom xorondom yi di ko wat bee ñëw ci Suleymaan ne ko ñun de liñ lay jox ci ngan gi mu ngi nii léegi nag bi qadril muhdi laa bi qadril muhda ñun ñi joxe ñoo toll nii waaye yow mi ñuy jox moom yow ëpp nga noonu waaye ñun li leen mën a am ku nekk indi lim am jinne yeeg nit ñeeg yent yeeg njinnaaw yeeg ñépp rek indi Suleymaan dal di lal lu war a mat ay kilomètre di togg di ca def moo nit ñi ak jinne yee ñuy togg di yëkk di ca def ñaari fan ñu ngi yëkk rek jinne yi di ko garde bañ paree nag dal dina ay ca yàlla mu ne yàlla kon nag yàlla ne ko yeggal nga mu ne waaw mu ne waxal sa jaam yi nañ ñëw nag ñu añ wenn rab dal di génne ci géej gi dal dina ñu xiit génn dal di mar lépp rek moom kenn mu jeex mu dal di ne ko suuruma de Suleymaan ne man de wax dëgg jeexal naa ma ak samay nit yépp ak samay jinne mu ne kon de lor nga ma man ñetti lii
laa daan añee nga jox ma benn bi rek ne yow jeexal nga. Suleymaan jóge fa dal di ne yàlla subhaana man takaffala bi rizqi ibadihi yow yaa sell yow rek yaa mën a gàddu wërsëgu sa jaam yi waaye kenn mënu ko gàddu moo tax mu ne wa ma min dabbatin amul jënnaa ji dox fil ardi ci suuf si illa rizquha lu may wërsëgam alallaahi war na yàlla wa yàlla mu dana xam mustaqarraha saxuwaayam wa mustawdaa ak dénkuwaayam kullun lépp fi kitaabin ma ngi ci téere mu binin bu daa ji biir mooy lawhul mahfuuz wa huwa yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na mu samawaati asamaan wala ard ak suuf fii sittati ayaamin juróom benni fan wa kaana nekk na arshu arasham alal maa yi ci ndox de loolu mooy nadriyaatu siddoom théorie siddoom foofu la jógee maanaam bi nga xam ne dara amu fi yàlla rek a fi am te ba tey loolu rek la nag booba te yàlla am na arash fan la arash nekkoon mu ne wa kaana arshuhu alal maayi tey mën ngaa wax ne arashan ci asamaan boobu asamaan amut boo ne arashan ci suuf booba suuf amut kon nag bi dara amagut te arash yàlla amoon bon fan la arash bi nekkoon mu ne ma ngi nekkoon cim ndox mu ne lan lay tuddee am ndox alxajazi mooy nettali mu ne li muy tuddee am ndox mooy ndox moo fi jiitu balaa yàlla bind asamaan ak suuf ndox la woon ndox moomu nag dafa meloon ni saxar daal la doon niru moom la tudd ci suratu fusilat ci aaya 9 ak 10 fi mu naan awalam yara alladina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratqan fa fataqnahuma naka noonu ni mu ko tuddee itam ci suratul anbiya ci aaya 30 loolu itam loolu la fay wax nadariyaati du subsidium ñëw na ci suratu fusilat ñëw na ci suratu al anbiya mooy bi fi dara amagut am ndox moo fi nekkoon ndox mi nag lu mel ni xuuy la woon loolu moo fa nekkoon rek dal di matali àddina si ndax booba yàlla bindagut suuf bindagul asamaan kon arash ci loolu la nekkoon loolu la wax wa kaana arshu alal ma li yabluwakum ngir mu nattu leen ayukum kan ci yéen ahsanu moo gën a rafet amalan jëf wala yéen qulta soo waxoon ne innakum naka yéen mabuusuuna ñu ñuy dekkal ngeen min baadil mawti gannaaw dee la yaquluna dana wax la jina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ in haada déet lii illa sixrun lu may mu nekk di ak njabar goo xam ne mu bindu naa ji biir la dee alxajazi mu ne maamaan al arshu xam naa lu leen lëjal la jàngkat yépp lan mooy arash lëjal na leen mu ne nag almuraadu bi arshihi mooy tasrifuhu wa mulkuhu aw ayu cheyin maddiyin axar allahu alam moom loolu la wax ne allahu alam bi kitaab yi ndax arash moom mooy kàttanu yàlla ndax arash mooy nguru yàlla gi arshullahi mooy maxluqaatuhu mooy mulkuhu mooy malakaatuhu wala dafa am leneen loo xam ne matériel la bu tudd arash mu ne loolu daal allahu alam bi kitaab yi xëy na loolu bokk na ci muhkamaat ñooy hunna umul kitaab wa uxra mutashabihat ci àllu imran comme ni ñu ko jàngee woon de mu ñëw ci jikkoy doomu aadama mu ne wala yéen axar naa ndem yi xëy nañ anum ci ñoom al azaaba mbugal ila ummatin ba ci ab diir kalimatul umma ci alquran ñeen fukki piri la am xam nga umma fii masaafa lay tekki wala waxtu am na fu umma di tekki mbooloo am na fu umma di tekki nation am na fu umma di tekki xawmu waaye fii nag ila ummatin ay ila ajalin maadudatin buddi bu ñu lim de la yaquluna dana wax ne maa yaxbisuhu lan moo ko téye bu fekkee ne mbugal mi ñëwut dana wax ne lu ko téye te mu ñëw na ñëw fekkee ne mbugal am na wala yàlla am na ko indi ala waaweey yawma yaatihim bés ba mbugal di leen dikkal laysa masrufan du lu ñu soppi anum ci ñoom du leen moy de waxaaq wàcc na biim ci ñoom maakaanu lépp luñ nekkoon yastahzi'uuna di ko yëjji bii ci loolu wala in adaqnaa ndem mosal nañu al insaana nit min naa ci ñun rahmatan yërmande su ma naza'naahaa topp ñu summi innahu naka nit la ya uusun aji naago la kafoorun aji weddi la naago mooy ñàkk yaakaarati bu ne diw naago na mooy yaakaaratut looloy yasu mooy inqitaau raja
wala in adaqnaahu ndem mosal nañ ko neema xéewal baada dorra gannaaw lor massatu goog laal na ko la yaqulanna dana wax ne dahaba dem na sayaatu yu bon yaani wal isma innoo naka moom la fari woon aji bég la faxuurun aji puugare wala de illa la jën lu may ñi nga xam ne sabaroo muñ nañ wa amiloo ñu jëf as-saalihaat farateeg naafila yi ulaayika ñooñu lawum ñaan leen maxfiratun njéggal waajurun ak yool kabirun boo xam ne aji màgg la mu de mu ngi dëgëral yonent bi ruuxu maanaam ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam su waxee ñu weddi ko bu watee alquran gëmuñu ko xolam da ci dal di xat nag mu jaaxle lool lu tax yàlla yónni ko mu wax ñu weddi ko comme moom la ñuy weddi kon ku ne dañ la weddi de lu tax itam mu rëdd duñ ci jaar loolu metti ko comme mooy rëdd ni ñu ñàkk cee jaar kon ku ne mën ngaa rëdd te duñ ci jaar de moo tax yàlla ne ko nag lii nag bu mu la lëjal fa laallaka ndax yow taarikun aji nar a bàyyi nga baadama yuuxaa len ni la dees na ko wax yu ilayka jëmee ci yow wa daayiqun aji xat la bii ci loolu sadruka sab dënn mooy xol ba la ci nama an yaqulu wax ji ñuy wax rek ne law laa unzila alayhi te wàccef ci yonent bi kanzun am koom mu ngi ni yorul dara naan yàllaa ko yónni aw jaa wala dikk maa ànd ak malakul malaaka te malaaka ñëw bu waxee mu ne dëgg la innama anta naka yow nazirun aji waare rek nga wallaahu yàlla wakilun yàlla mooy ki ñuy sukkandikoo ala kulli shay'in ci lépp la am yaquluun ndax dañuy wax ne iftaraawu dudal na ko qul waxal ne faatoo indi leen bi ashri suwarin fukki saar mislihi yu mel ni alquran muftarayaatin yuñ duudde wad'u na ngeen woo man istataatum ku ngeen man min dooni lay ko yàlla in kuntum ndem nekk ngeen saadiqin di way dëggu de fa in lam yastajiboo su fekkee ne wuyu wuñ lakum ñeel leen in moo fi nekkoon ñu jël ko li daxaam ko ci laam gi in lam la woon ñu jël nuun gi li daxaam ko ci laam gi ñenn ñi far ko xasab ci jànginu ñenn ña faalamu xam leen ne annama unsila naka wàcceef na ko bi ilmi laay ci xam-xamu yàlla wa an laa ilaha naka déet benn buur ilaahu lu ma yàlla faalantum ndax yéen muslimoon way omatu ngeen jëm ci yàlla moomu nga xam ne moom rekk fi nekk de mu ñëw ci kuy ëfal àddina ci àllaaxira ëfal mooy gënal man kaana ku nekk na yuridu di namma alxayaata dunda ba duniyaa bu daa ji jege wa zinata ak taaram ya nu waffi danañu matal ilim ci ñoom amalum seen jëf fiyaa fafale hum ñoom fiyaa fafa laa yabxasuuna defut wàññi leen de ulaayika ñooñu lazina mooy ñi nga xam ne laysa lahum ñeelul leen fi laaxira illa naar lu may safara wa xabita sippeeku na ma sanao lu ñu doon liggéey fiyaa wa baatilun aji yàqu la maa kaanu lu ñu nekkoon yaamaluuna di def ko de ñi nga ñi gëm yàlla nag ci àllaaxira buur ne yemuñu ak ñele afaman kaana ndax ku nekk na ala bayyinatin lu wóor min rabbihi ci boromam wayatloohu te di topp ko wayatloohu di topp ko loolu mooy tafsir bi nga xam ne moo gën a yaatu wante alxajazi ne na yetlu warul firi topp ndax am dana ko firi ci luxa mu ne fii nañ ko firee topp rek te bàyyi talaa yetloo ji firi jàng am na ñu naan talaa yetloo muy jàng am ñu ne talaa yetloo topp ñun nag ñoo ngi koy firee jàng ndax Mahmoudul Hajazi da ca sonn ba préciser ne mina tilawati la mina tabai kon bayyi na moo di alquran wayatlowu shahidun di ko jàng ki ko seede kooku mooy jibril loolu moo tax mu ne ashahidu huwa jibril albayinatu huwa alquran wayatloohu min altilawati la min attaba am na yeneen téere nag ñoom duñ ko firee jàng topp rek la su ko defee pour ñu misaal ko day jafe ku nekk ci lu wóor te mooy alquran lu jóge ci sa borom am seede su koy jàng te mooy jibril ñëw di la ko jàngal boo ne nag seede si di ci topp pour nga misaal ko da ngay sonn
loolu moo tax mu précisé na wayatlu min tilawati la min taba wa min qablihi ca la ko jiitu kitaabu Musa imaaman muy ilimaan wa rahmatan muy yërmande ulaayika ñooñu yuminuuna ñooy gëm bii ci moom wa man yakfur ku weddina bii ci téere bi min al ahzaabi ci kuréy fa naaru safara mawiduhu mooy dëelam ba mooy randi wom ba de fala takku bul nekk fi mireeten ci sikk minu ci loolu innahu naka téere bi alxaqu mooy dëgg min rabbika bàyyi ko ci sa borom walakin waaye aksar naas gën jaabari ci nit ñi laa yuminuuna duñu gëm de mu ñëw ci ñi weddi yàlla seen jëf ak seen ak pay ak ñi gëm yàlla ñoom itam luñ leen di fay mu ne wa man adlam ana kan moo gën a mën a tooñ mi man iftara ku duudal na kadiban ay nar àlallaahi waral yàlla ulaayika ñooñu yuaradoona def na gaaral leen gaaral mooy exposé tegle ca kanam ñëpp di la xool ala rabbim seen borom wa yaqulu di wax al ashhadu way seede ya ñooy malaaka ya humul malaayika yi nga xam ne ñooy alkataba ñooy kiraamun katibin ñooy xuffaas yi ñooy raqib xatiit ñooy la shaat hawlaay ñii lazina mooy ñi nga xam ne kaddabu dina ala rabbim seen borom ala waaw yeey laanatullah soril ak buur yërmande ala zalimin nekk na ci ñi nga xam ne ñoo tooñ de lazina ñi nga xam ne yasudduuna ñu ngi fekk mooy tere an sabilaay ci yoonu yàlla wa yabghuunahaa ñu koy sàkku iwajan mu dig dëng wa hum ñoom bil axirati hum ñoom kaafiroon wéy di lañ ulaayika ñooñu lam yakunu nekku ñoon mu'jizina di way raw fi laardi ci suuf wa maa kaana nekkut lahum ñeel leen min dooni laay lu dul yàlla min awliyaa ay xarit yu leen di méngoo seeni mbir yu daaf def na fulande lahum ñeel leen alazaabu mbugal ma maa kaanu la ñu nekkoon maa kaanu nekkuñu yastatiuuna di man sama ak dégg wa maa kaanu nekkuñu yubsiroon di gis de ulaayika ñooñu li si ne mooy ñi nga xam ne xasiroo perte nañu anfusahum seen bopp wa dalla réer na anum ci ñoom maa kaanu la ñu nekkoon yaftaroon di ko dural yàlla laa jarama dëgg annahum ñoom fi laaxira hum ñoom alaxsaroona ñoo di way perte de inna ladina naka ñi nga xam ne amunoo gëm nañ wa amiloo te ñuy jëf as-saalihaati farateeg naafila yi wa axbatoo te ñu toroxlu ila rabbim jëm ci seen borom ulaayika ñooñu ashaabul jannati ñooy boromi aljanna hum ñoom xaalidoona way beelu leen fiha ci moom masalul fariqayni misaalam ñaari kuréya kala ama mu ngi mel ni aji selmaxa wal asammi aji tëx ndax ku selmaxa te tëx dana yem ak wal basiri kii gis wa samia ak kii dégg hal yastawiyaani ndax danañ yem masalan ci misaal ñooñu day yemuñ mu ne ma ngoo ku gëm ak ku gëmul noonu la mel afala tadakkaruuna xanaa du ngeen waaru ñëwaat na ci noo waxoon na ko ca gannaaw fii dana préciser ci noo juróom-benni point bu njëkk bi mooy yonteela noo naka la doon biralee wooteem ba bil ijmaal ñaareel ba mooy nan la doon discuter ak ñi weddi ñetteel bi mooy bi mbiri nitam ña taree ba ñu yàkkamti mbugal ne ko na ñëw ñeenteel ba mooy noox nan la defaree gaal ga juróomeel ba mooy nitam ña tàmbali nañ di jeex ña ngay lab juróom benneel ba mooy ma ngay jéem a ramulu ca doomam ja ndax bëggutoon mu lab loolu ngay gis ci xissa bi ci bëmbëstan mu ne wala qad arsalnaa yónni woon nañ nooxan noox ilaa qawmihi jëm ci nitam ña mu ngi naan inni man lakum ñeel leen nadirun aji waare laa mu binun ko daa ji bir ji waare allah taabudu bu leen jaamu ilallah lu may yàlla inni man axaafu dinaa ragal aleykum ci yéen adaba yawmin mbugalam bés alimin mu daa ji metti fa qaala wax almalawu mbooloo ma lazina ñi nga xam ne kafaru weddina min qawmi ci nitam ña maa naraaka gisuñ la illaa basharan lu may mbindeef nga mislanaa kem ñun wa maa naraaka gisuñ la tabaaka toppa la ila lazina lu may ñi nga xam ne ñoom arajiluna ñoo di suñu baadolo ya baadiya ra'yi ñi nga xam ne way ay tëccët lañ tëccët mooy koo xam ne boo ko gisee rek nam toll la toll wala dana ko wax diw day ni mu toll la toll mooy dof nga rek sa dara na buut ku gis sa jëmma ji rek sa yëpp ñëw na loolu la bu ñu ne kii day ni mu toll la toll mooy baadiya ra'yi ku feeñ ji pexe la dara am na buut wa maa naraa gisuñu lakum ñeel la
alayna ñun daal arajilu yeeg baadiya ra'yi ñoo la topp nga toog fi nan yàlla la yónni ñun gisuñ benn ngëneel min fadil benn ngëneel bal nazunukum joot leen nekkoon kaajibin way nar ngeen de xaala wax na wax ne yaa qawmi yéen aw nit sama araytum du ngeen ma solo in kuntu dem nekk naa ala bayinatin ci lu wóor min rabbi ci sama borom waataani mu jox ma rahmatan yërmande mooy mu yónni ma min indi fa moom fa umiyat aleykum te sel ma xas loo leen ba yéen du ngeen ko gis anulzimukumuha ndax yaakaar ngeen ne mën naa leen a taqale forcé leen ba ngeen gëm ko wa antum te yéen kaarihoon way bañ ngeen laa ci liñ ma yónni wa yaa qawmi yéen aw nit sama laa asalukum du ngeen mën a reproché mukk ne li may laaj a cher man de laajuma leen alay ci topp gi maal na alal in ajriya déet sama yool ila alallah lu may war na yàlla wa ma ana déet man bi taaridi alladina may dàq ñi nga xam ne amanoo gëm nañ innahum ñoom mulaaqu rabbihim way dajeeg sañ bi seen borom lañ walakin nii man araakum gis naa leen qawman ngeen diw nit tajhaluuna da ngeen réere de wa yaa qawmi yéen aw nit sama man yansuruni kan moo may dimbale min laay ci yàlla in tarattuhum bu ma dàqee baadoolo yi ma topp ngir yàlla ndax yéen ñi am alal bu ma kon bu ma yàlla jàppee kan moo may dimbale afala tadakkaruun xanaa du ngeen waaru man nag wala aqulu musuma wax lakum ñee leen ne indi nekk na fi man xazaayinu laay ndambi yàlla yi alal musuma ko wootee wala alamu musuma wax ne xam naa alxayba lu faddu wala aqulu musuma wax ne inni man malakun malaaka laa wala aqulu waxuma lilladina ñeen ñi nga xam ne tasdari dana tuuru ayunum seeni ronkoñ ayunum seeni gët ngir ay ronkoñ du ma ñëw di leen wax naan lan yootikumullahu xeyran yàlla du leen jox aw yiw allahu yàlla aalamu moo xam maa fi anfusihim li nekk seen bopp de inni man idan su ma defee loolu dàq leen la min addalimina bokk naa ci way tooñ yi de loolu moo di noo ba mbir ma méttee nag xaaloo ñu ne ko yaa noox xad jaadaltanaa yow kat dagge sante nga ak ñun faktar te baril nga nag ji daale naa suñu daggee léegi ñun sonn nan faatinaa dikkee ñu rek bi ma taiduna li ñuy dël in kunta boo nekkee mina sadiqin ci way dëggu de soo ma nee dara wala nga am mbugal na ñëw ñun sonn nañ xaala mu ne duhut maa yeen di mbugal de innama yaatikum naka dana dikkee leen bii ci mbugal mi laaw yàlla insha bu ko neexee nag wa ma antum déet yéen bu ñëwee bi mu'jizin ngeen di way raw de wala yanfa'ukum du leen jëriñ nusihi ay laay biir sama in aratu ndem bëgg naa anan saamay laay biir lakum ñeel leen in kaana laaw bu fekkee nekk na yàlla yuridu bëgg na an yughwiyakum mu réeral leen beewloo leen ba ngeen alku summa huwa yàlla rabbukum mooy seen borom wa turjauna des na delloo si leen ilay jëm ci yàlla de am yaquluun wala dañuy wax ne iftaraahu dudal na ko yàlla moo tax ñu weddi ko qul tontul ne in iftaraytuhu su ma dudalee yàlla fa alayya baleen ma rek yenu naa war na ma ijraami sama bakkaar wa ana man bariwun ku dañ laa mi maa tuddi ma li ngeen def ci bakkaar de noox nag ma ngay léegi naago na ma ngay yett gaal ga rek pour dugg ca wooxiya wax yoof ila nuuxin jëm ci noox annahu luy mbir kenn du la gëmati lan yoo mën a du gëm min qawmika saw nit illaa man lu may ñi nga xam ne xadaa mën a gëmoon nañ fala tabtais kon nag bul jàq mukk nag bi maa kaanoo lépp luñ nekk yefoon di ko def de ndax léegi ñu dee de wasna liggéeyal alfulka gaal bi ayunaa suñu xamal bi ayunaa suñu wattu waxi naag suñu xamal wala tuxaatib nii bul wax ak man nag fi la jëne ci ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ innahum ñoom moo xoroxoon way lab lañ de wa yasna dana liggéey alfulka gaal wa kullama marra bépp bu romboo alay ci moom malawun mbooloo min qawmi ci netam ña saxiru ñu reetaan minu ci moom xaala mu ne in tasxaru su ngeen reetaani min naa ci ñun fa in naa ñun nasxaru danañu reetaan min kum ci yéen kama tasxaruun naka ngeen di reetaani fa sawfa taalamuuna xal sa ngeen a xam man yaati kan dana dikkal ko adabun mbugal yuxzihi moom dana toroxal ko wa yaxilu tey wàccaali ci ma adabun mbugal moo xam ne muqimun aji saxla de hatta ida jaaba dikki amruna suñu mbir wa faara fuur attanooru puur ba xul naa ñu ne ahmil yenal mooy dugalal fiyaa ca gaal ga min kulli zawjayni bépp ñaari xeet isnayni ñaar wa alaka ak sa ñooñ de ila man sabaqa lu mooy ku jiitu na alay ci moom alqawlu wax ja wa man amana ku gëm na wa ma amana gëmul nag maa ànd ak moom ila qalil lu mooy ñu tuuti de wa qaala mu ngi naan irkaboo war leen fiyaa ci gaal ga bismillahi turu yàlla wii mujraha moo koy dawal wa mursaha moo koy teeral in rabbi naka sama borom la gafurun aji baale la mu rahimun aji yërëm la mu de wëyya gaal ga nag ba mu ne bismillahi rek muy daw du taxawati wëyya gaal ga tajri ma ngay daw bii mag ñoom fii maw jën ci ganax moo di duus
kël jibaali yoo xam ne ma nga rëy ba toll ni ay montagne wa naadaa woona nooxun ibnahu doomam ja wa kaana nekk na fii maasalin ci béréb bu beru mu ne yaa bunay yewas ndoom sama irkab waral ci gaal gi maana ànd ak ñun wala takun bul nekk maal kaafiriin ànd ak yéefar yi de xaala mu ne sa aawi dinaa tapp ilaa jabalin jëm ca montagne ba yaasimu ni dina musal ma minal maayi ci ndox mi xaala wax noox ne laa asima dinaa ji musal al yawma tey min amrillaahi ci mbiram yàlla de illaa man rahima lu mooy ku yërëm na wa xaala dal di diggale baynumaa seen diggante al mawjudu suwa fa kaana mu nekk minal mugraqin moom doom ja ca way lab ya wa qila waxeef ne yaa ardu e yow suuf ibla'i wannal maa ki sam ndox wa